Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi nag xar mi le Seydi Mouhamadinil Moustapha si responsable moral dairatul Moustarchidina wal Moustarchidaat joxaat soxna Astou Seye Mbaye moom nga xam ne dañoo yàgg lay diggante bo wax naa leen daawaataataat jigle woon dafa yàgg nañ dem déglu ñu mere soxna Seye la wax ci li Serigne Moustapha defati xanaa jàng santate rek santate rek di ko ñaanal dafa baax rek tey def ni mu toll si Malick waaye mi ngi sagal képp ko maama am yan na ko yàlla da sagal Serigne Moustapha la Serigne Cheikh Tidiane si waxoon ca Ndar ni la sagal nga ma yan na la yàlla sagal waaye Serigne Moustapha yaa nga sagal doomu aadama yan na la yàlla sagal Serigne Moustapha sa yaay ju baax ja wax na ne ko ca yeen nga teral ko ba mu génn rankoño wadd mu Serigne Moustapha sa yaay newoon sa papa newoon na ma sagal na la yàlla la sagal waaye sagalati nga ma yàlla la yàlla sagal yow da ngaa baax rek waaye barki dem li ma yox kër gi mu jënd na téeméeri xar te booba léegi lu ma bëgg a def maa ngi ko cee def si Malick yal na yàlla guddal sa fan Serigne Moustapha yal na gis aw fan waxoon naa la keroog nag mag mu fi gudd fan mag mu fi liggéey mag mu fi liggéeyal yàlla la mu defoon yàlla na nga def lu ko ci kàttanu yàlla tibbal sa barke maam tibbal barke Serigne Babacar tibbal barke Seydi Hadj Malick ti barke soxna Astou Kane liggéey soxna Safi dem bu baax ma yal na yàlla tibbal liggéeyam Serigne Moustapha yal na nga gudd fan Serigne Moustapha yal na nga gudd fan yaag sama jëkkër jooy sa capitaine ak maam Babacar ak soxna Fatima yow daal yaa xam li nga bëgg daal yal na la ko yàlla defal kontaan ak ñaanal loola nag tabarkàlla koñ bépp nga dagg de seetaan ndax mii xar mu ci wàcc dangaa baax waaye lañ ñox barki dem jënd na téeméeri xar si Malick yal na yàlla fay jërëjëf mbokk yi dégg ngeen ko mu loolu la soxna Astou Seye Mbaye wax xar maa ngi nii waaw góor waay